الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله، الإنسان المؤمن يستظل بشجرة الإيمان في حياته الدنيا، يتنعم بفيئها ويتغذى باثمارها ويتلذذ بحلاوة طعمها. قال تعالى: قال صلى الله عليه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. رواه الإمام مسلم عن العباس رضي الله عنه. ñi ngi sant yàlla gannaaw ba ñu musoo seytaane commencé ci turam moom suñ borom moom mi xéewale bépp mu def ci àdduna waaye di xéewale jullit bu ko neex ci àllaaxira. di ko sant moom mi nga xam ne mooy borom bindeef yi. di ñaan julli gu gën ci julli yi ak mucc gu gën ci mucc yi yàlla nekk ci suñu sangu Muhammad ak ñooñam ak ay saxaabaam ñoom ñépp. gannaaw loolu yéen jaamu yàlla yi, tey ñi ngi fas yéene waxtaane ponk ba am solo mooy wàllu muñ. ku ne xam ne ñu ngi ci weeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñuy def nag at bu nekk buñ gàmmoo àjjuma bi ci topp ñu waxtaane benn ci ay jikkoom. waxtaane woon nañ fi lewet ak njëriñ ya ca nekk nga xam ne jikko bu mu jikko woo woon la. waaye waxtaane woon nañ fi tamit maanaam dëggoom muy daaw. tey ren ñu jël muñ muy lu am solo. fi ñuy gën a taxaw ci muñ nag mooy muñ ay nattu, ndax xeeti muñ yi bari na. ndax doomu aadama bi nga xam ne dafa gëm yàlla, moom mooy ki nga xam ne day kerlu ci garabu ngëm ci dundu àddunaam. maanaam lépp lu muy def ngëm googu la cay jiital, mel ni koo xam ne foo toll am na garab gu la tiim di la keral te mooy gëm yàlla. ñenn garab googu nag ngay bànneexu ci ay keram waaye di dund ci ay meññetam, mooy gëm yàlla gi nekk ci yow nga xam ne mooy feeñ ci sa ay comportement ak say jëf. loolu di la dimbale ba lépp loo dugg rek yàlla jàppale la ci, lépp loo nekk rek muy lu neex yàlla. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp koo xam ne nangu nga ne yàlla mooy sa borom, nga nangu lislaam muy sa diine, nangu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni, nee na kooku mos na caf ka gëm yàlla. képp ku gëm loolu tam dëggu ci yow rek mooy mos nga caf ka gëm yàlla. gëm yàlla googu nag njëriñam day sax, du jeex ba mukk, comme ni ko suñ boroom waxee tabaraka wa taala ci alquran baada auzu billahi min alsheytani irrajim: alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi lsama tu'ti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha wa yadribu allahu al amthala linnaasi laallahum yatazakkarun. waaw mu ne muy muy joxe exemple ci baatu laa ilaha illa allah nga xam ne mooy kalima tayyiba, mooy baat bu teey. mu koy joxe misaal ci garab goo xam ne garab bu teey la, ñu ne garabu tàndarma la wala bépp garab boo xam ne rek am na meññent bu neex. am ñu ne tamit mi ngi koy misaal ci garab goo xam ne ma nga nekk ci aljanna. nee na garab goo xam ne nee na ay reenam mi ngi sax ci suuf, waaye ay bànqaasam ma nga ca kaw asamaan. nga xam ne doo génn keram ba mukk. nee na kon ni ay reenam saxee ci suuf, baatu laa ilaha illallah bi ngay wax mu jógee sa xol, mu saxee noonu sa xol. nee na noonu la ci yàlla di bànnee xale ci àdduna ak ci àllaaxira. waaw nee na garab goo xam ne saa su nekk nag mooy noor muy nawet
day am ay meññeent yoo xam ne des na ko jëfandikoo. waaw nee na kon garab googu mooy gëm yàlla. waaw ndax laa ilaha illallah boo ko waxee mu dëgg sa xol mooy gëm nga suñ boroom tabaraka wa taala. waaye nag njëriñ loolu kenn du ko am, loo gëm-gëm yàlla njëriñ loolu doo ko am lu dul nga dimbali ko ci jëmbat garab googu ci muñ. waaw jëmbat ko ci muñ, ndax doo jëmbat rek mu sax, waaye da nga muñ xaar ba mu jebbi nga mën koo jëfandikoo. waaw muy jullit bi boo gëmee yàlla il faut mu ànd ak muñ ci yim lay teg ci ay nattu ci dundu àdduna. waaw muy lu mat a bàyyi xel. moo tax suñ boroom tabaraka wa taala di wax ak jaam yi nga xam ne dañ koo gëm: yaa ayuha alladina amanu stainu bisabri wassalaa inna allaha maa sabirin. yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla na ngeen dimbali koo muñ, waaye na ngeen dimbali koo tamit julli. waaw ni nga xamee ne nit ki nattu dal ko mu muñ ko, nam koy dimbalee ba mujj ga day baax, noonu la tamit julli di la ci dimbalee. julli goo xam ne danga ko teewlu yëkki sa borom tabaraka wa taala faj na lu ne. mu ne inna allaha maa sabirin, yàlla ñi muñ la ànd ak. kon daal muñ mën nañ ne mooy bépp crise bu am moom mooy garabam. moo tax kon bépp jullit boo xam ne bu dëgg la ci ngëm yàllam, lépp lu yàlla dogal da ko war a nangu. lépp loo xam ne wàcc na ci moom ci jafe-jafe wala ci xat-xat wala ci metit wala ci ay natt wala ci feebar wala ci tàqalikoog loo bëgg wala koo bëgg, muy wayjur wala doom wala yu mel noonu, nee na kooka daf caa war a muñ. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di misaal, yal na yàlla julli ci moom ak ñoom ak ay saxaabaam, muy misaal melokaanu jullit ci jamono bu neex ak jamono bu naqari. mu ne yéemu naa ci mbiru ki nga xam ne dafa gëm yàlla: ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu xayrun wa laysa li zalika li ahadin illa lil mu'min in asaabathu sarraau shakar fa kaana xayran lah wa in asaabathu darraau sabar fa kaana xayran la. mu ne yéemu naa ci mbiru aji gëm yàlla, mbiram yépp lu baax la, yiw la. nee na loolu jullit rek moo ko am. lan moo tax mu ne yiw la? mu ne bu fekkee neex na mu sant yàlla, yàlla dolli ko, la in shakartum la azidannakum. moo wax ci alquran ne bu ngeen mu santee ma dolli leen. su boobaa cant googu day nekk yiw boo xam ne day dellu si ci jullit bi. nee na bu ko naqar dalee, bu mettee mu daal di muñ, nee na muñ googu tamit day mujj nekk yiw, ndax yàlla daf ko ciy fay. kon jullit bu gëm yàlla kooku léppam yiw la. xadis boobu muslim moo ko nettali, jëlee ko ci saxaaba bu ñuy wax Suhayb radiyallahu anhu. kon ki nga xam ne dafa gëm yàlla, xéewal bu ñëw da ko ci sant, waaye natt bu ñëw mu muñ ko delloo ko ci suñ boroom, kooku day mel ni toujours rek situation bu nekk rek moom mi ngi ci yiw, fu mu toll xolam day neex. kon képp koo xam ne gëm nga yàlla, saa bu mettee wala xat-xat ñëw wala jafe-jafe ñëw wala feebar, waruloo ko fajee jàmbat wala tawat. waruloo tamit di feeñal tristesse wala tiis. kon daal danga war a jëfandikoo li nga xam ne mooy garab gi nga xam ne mooy garabu bépp nattu, nga xam ne moom lañu yàlla digal ci aaya biñ jàngoon sànq, mooy na ngeen dimbale koo muñ ak ragal yàlla ak julli. maanaam na ngeen dimbale koo muñ ak julli, ndax yàlla way muñkat yi la ànd ak, mooy faj bépp jafe-jafe. ndax képp koo xam ne yàlla nattu na la nga muñ ko ci jamono ba mu jafee, moo xam lum la mën di nattoo,
ay jafe-jafe àdduna wala feebar wala lu mën di doon, yàlla dana la sottil ay xéewal yoo xam ne mi ngi ko jëlee ci magasin yërmandeem yi nga xam ne du jeex mukk, loo xam ne dana oyofal situation yooyu ngay dund, ba mujj sax natt boobu mën na mujjee wëlbatiku nekk ay may yoo xam ne yu jógee ci suñ borom la. ci booba nag nga mujjee gis jafe-jafe yépp mujjee nekk lu yomb. ci biir jafe-jafe ay yomb ni ki noonu tamit xat-xat yi yàlla won la ay bunt, loolu lu koy maye muñ. ba tey muñ doy na tedd nga ab jullit, doy na honneur. buñ xoolee aay yi nga xam ne yàlla wax na ko ci alquran, di bégal di wax yonent bi bégalal ñi nga xam ne dañuy muñ, wa bashiri sabirin. kon mbégte moom képp kuy muñ te nekk jullit ba baabuftu di wal, mbégte moomu ci nga bokk. boo muñee rek mbégte mi dana ñëw. hakaza nee na mbégte moomu nag bokk na ci moo lay may tedd nga yi ñuy waaj a wax, mooy yàlla bëgg na la, yàlla dina la bëgg yow mi nga xam ne daf na nattu nga di ko muñ, ndax moo ne wallahu yuhibbu sabirin, yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy muñ. ñaareel ba ca tedd nga googu nekk ci te yàlla ne yonent bi mu bëggal ñu ci, mooy yàlla bokk nga ci ñi nga xam ne yàlla yow la, maanaam yow la ànd ak, yàlla ñii muñ la ànd ak, inna allaha maa sabirin, yàlla nee na moom ñii muñ ñoo far. loolu tamit honneur la ci jullit bi am ay natt te di ko muñ. ñetteel ba mooy ki nga xam ne mooy muñ mooy mujjee dëkkee aljanna, comme ni ko alquran waxee, walladina sabaru btigaa wajhi rabbihim wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya wa yadra'uuna bilxasanati sayyi'a ulaika lahum uqba daar jannaatu adnin yadxuluunaha wa man salaha min aabaa'ihim wa azwaajihim wa dhurriyaatihim walmalaa'ikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab salaamun aleykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. mu ne ñi nga xam ne dañuy muñ te yàlla rek tax, du muñu ñàkk pexe, ndax yonent bi ne na as-sabru inda sadmatil ula, muñ fa nga amee pexe lay jëriñee, waaye ki nga xam ne ñàkk pexe moo tax muy muñ, kooku muñ googu amul njëriñ. nee na ñi nga xam ne dañuy muñ ngir sàkku seen jëmmi borom kese, yàlla rek tax, nee na di julli ca nañ ko santaane, bu ñu amee wërsëg di ca dépenser ca la yàlla bëgg, ci lu feeñ ak ci lu nëbb, yàlla rek lañ ca xool. nee na lépp luy safaan ñu remplacer ko lu baax, buñ leen tooñee ñu jéggale, ku leen noonoo ñu bëgg ko, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, buñ defee bàkkaar tuub. nee na ñoom la ñeel nag kër gu mujj ga mooy aljanna, mooy aljanna ja nga xam ne danañ ko dugg ñoom ak képp koo xam ne baax na, nekk seeni waajur wala seeni soxna wala seeni sët. képp koo xam ne yaa ngi gëm yàlla di def lu baax, donte sax sa njaboot jotuñu sa gëm yàlla ak sa def lu baax, waaye gëm nañ yàlla te ña ngay jéem, sa jëf jooju yàlla dana ci yéege say njaboot, yéegee ci say waajur bu fekkee doon nañ jéem. nee na aljanna jooju mooy aljanna da nga xam ne malaaka yi dinañ ci dugg di jaar ci bépp bunt. keroog nag yàlla na leen salaamun aleykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar, jàmm ñeel na leen ca ngir la ngeen muñoon ca àdduna ca ay natt. waaw ndaw kër gu mujj gi daal mooy kër gu baax gi, mooy aljanna nga xam ne du jeex ba mukk. kon ki nga xam ne mooy muñ mooy mujjee aljanna. ñeenteel bi mooy doy na tedd nga tamit ci ki nga xam ne yàlla daf ko nattu muy muñ, mooy keroog yawmal qiyaama kenn du régler ay jëfam, muñ gi mu doon muñ rek la ñuy xool dugal ko aljanna. innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab. alquran nee na, yàlla nee na
euh, dana fay ñi nga xam ne doon nañ muñ ci àdduna ci lu dul benn réglé. juróomeel ba mooy ki nga xam ne day muñ bépp pexe bu nit def jëmmale ko ci moom, kooku du ko wàññi dara, du ko lor. buy muñ te yàlla tax rek loolu du ko wàññi dara. aaya ba nee na wa in tasbiru wa tattaqu laa yadirkum kayduhum shay'a, wala ci jàngeenu xafs laa yadurrukum kayduhum shay'a inna allaha bima yaamaluuna muhiit. bu ngeen muñee te ragal yàlla di moytu ay tereem di def ay digleem, nee na képp ku leen fexeel tamit safaan, kooku du leen wàññi dara. inna allaha bima yaamaluuna muhiit. lépp li nga xam ne way fexe yi dañ koy def ñoom yéefar yi wala naafeq yi di ko fexeel jullit, yàlla xam na lépp ba wër ko. juróom-benneel bi mooy yow mi nga xam ne da ngay muñ, yàlla nee na danga am aljanna joo xam ne bépp sañse bu rafet ma nga fa, lépp lu rafet wala ci ay xéewal ci wàllu col ma nga fa. wa jazeehum bima sabaru jannatan wa xarira. alquran nee na yàlla dana leen fayee ñoom ñi nga xam ne dañoo muñoon ci àdduna, ci sababu seen muñ googu yàlla dana leen fayee aljanna ak ay suwa tisi la bu rafet boo xam ne daganul ci góor ci àdduna, ndax nee nañ képp ku ko sol ci àdduna doo ko sol ci àllaaxira. keroog aljanna nag bokk na ci sañse yi nga xam ne danañ ko fa sañse mooy suwa. nee na juróom-ñaareel bi mooy yow mi nga xam ne yàlla natt na la ngay muñ, doo perte keroog yawmal qiyaama. te loolu yàlla moo ko waat ci alquran, mu ne wal asr inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bilxaqi wa tawasaw bisabr. génn naa ci jamono, wala am nañu ne tàkkusaan lay firi, génn naa ci tàkkusaan, ne doomu aadama yépp ñu ngi ci perte. ku perte nag mooy ko rek koo xam ne yawmal qiyaama amoo benn jëf ju baax bu la mën a dugal aljanna te kenn rammu wala tamit. nee na ñëppay perte ba mu des ñi nga xam ne dañoo gëmoon yàlla, yemuñ ca waaye di def lu baax. nee na di dénkante dëgg, di dénkante tamit muñ. waaw nee na kon képp koo xam ne yaa ngi muñ doo bokk ci ñi nga xam ne dañuy perte keroog yawmal qiyaama. kon nag mbokk yi, muñ lu munta ñàkk la ci ki nga xam ne dafa gëm yàlla. képp koo xam ne gëm nga yàlla, gëm nga ne bés penc dana am, kooku il faut ngay muñ, ndax kenn munta dund ci àdduna te doo muñ. ku muñ rek am li nga bëgg. baykat ba nga xam ne taw na mu ji di xaar googu muñ la. bu muñul woon du gis la mu ji. nee na ki nga xam ne day jàng def ay examen di xaar résultat, ak fa mu jaar balaa muy def examen ci coono ya, kooku muñ moo ko fa yóbbu. kiy commerce di investir xaalisam ci ay mbir, kooku bu muñul du am lu mu bëgg. jullit yi tamit buñ muñul fii ci àdduna, keroog yawmal qiyaama duñ am dund ba nga xam ne moo gën a neex ci dund yi, dañ koy xaar ci aljanna. kon bu fekkee àdduna bii nga xam ne dafa doyadi, nga xam ne yàlla àdduna melul ci moom dara lu dul benn laafu yoo na mu ñàkkee solo, àdduna moo gën a ñàkk solo ci yàlla. nee na àdduna bu xeebu boobu nga xam ne lépp loo fi am muñ moo la koy may, kon ndax yow jullit bi boo muñul ndax danga am aljanna? kon ñun moo tax ñu ne muñ bi ci gën a doyadi mooy biñ doon waxtaane. muñ bi gën a doyadi ci muñ yi moom la yàlla dencal gëneel yooyu yépp. kon ñaari muñ yi ci des nag mooy muñ topp yàlla. waaw booy topp yàlla nga xam ne jaamu yàlla muñ dëgg mooy tax nga mën koo teewlu ci ne ko yàlla bëggee ak sellal gañ ca laaj. il faut nga muñ, nga mën koo tàmmal sa bopp ba di ko def ni ko yàlla bëggee. waaye tamit di muñ mooy yàlla lu ko seytaane neexal sa bakkan nga muñ ba bañ koo def, kooku tamit xeetu muñ la. te ñaari muñ yooyu nag ñoo ëpp doole. waaw muñ bay topp yàlla ci ni ko yàlla santaane, ak muñ ba bàyyi mooy yàlla, xeex ak sa bakkan rey ko ba mu dee wet. nee na muñ googu moo ëpp doole
yàlla nattu la nga muñ ko. waaw kon muñ nattu moo gën a doyadi ci degré yi muñ yi. muy lu mat a bàyyi xel. kon daal muy àdduna muy àllaaxira muñ moo koy maye. waaye nag muy ñaari kër yu wuute tamit. kër gi gën a jara muñ ba am ko muñ topp yàlla yi ak bànneexu bakkan yi, loolu mooy kooku mooy àllaaxira. waaw muy lu mat a bàyyi xel. hakaza kon muy loo xam ne alquran dénk nañu ko ci ay aaya yu wuute. kon mu bokkoon ci jikko yi nga xam ne jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yi gën a fes ci ay jikko muy muñ. ndax yàlla ba mu wàccee alquran ci moom sant ko mu woote xamaloon na ne ko nag mbir mi du yomb, ba tax mu ne ko woon rek wa rabbaka fa kabbir wali rabbika fasbir. waaw na nga muñ ngir sa borom. mu bokkoon ci ay jikkoom. muy lu mat a bàyyi xel nag ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dee ci bind moo ko gën a rafet la ñëpp, bu dee ci lépp moo ko ëppale ñëpp, waaye nag ci jikko la ko yàlla tagg. moo tax ñu bëgg année bu nekk rek ñu jël benn ci ay jikkoom xool nan la ñuy doxalee ak moom. benn ci ay jikkoom rek mën naa yóbbu nit aljanna. moo tax ñu jëloon sabr, ndax gëm yàlla du wér mukk lu dul muy feeñ ci comportement yi. comportement yi nag mooy nekk jikko yi. fii ak feeñu suñ comportement rek nag xam ne suñ gëm yàlla matul. pour nga natt sa gëm yàlla xoolal say comportement. waaw balil insaanu ala nafsihi basir. ku nekk nag boo yaa gën a xam sa bopp. muy lu mat a bàyyi xel. waaw fii ak feeñul ci comportement yi rek gëm yàlla googu matul. beneen bi mooy léppi jullit jikko moo koy doxal. ba ci jaamu yàlla yi jikko la. ndax jaamu yàlla buñ ne mooy nga sant yàlla. sant yàlla ci xéewal gum la defal, nangu xéewal gum la defal ba sant ko, loolu jikko la. boroom jikko ju rafet mooy nangu xéewal ba di ko sante. kon bu fekkee da ngay jaamu yàlla di ko oyofal, xamal ne nangoogoo xéewal gi la yàlla defal. boo ko bàyyee xel dëgg-dëgg jaamu yàlla ga dana la jaral lu ne nga def ko ngir mu sell. kon jikko la. ni ki doon tamit jaamu yàlla yi boo ci jël ak jëflante yi boo ci jël rek am na jikko bu mu laaj. bu dee julli ban jikko la laaj, muy toroxlu. toroxlu jikko la. julli boo ci toroxlawul su boobaa dégg nga dana oyof torop wala boog sax du nangu. ni ki noonu tamit ni nga xamee ne yeneen jëf yépp dund ak nit ñi, jëflante ak nit ñi am na jikko bu mu laaj, mooy mu nekk baynal israaf wa taqtir, yemale ko. waaw wa kazalika jaalnaakum ummatan wasata. lépp looy def jëflante nga ànd ca ak sa xel, xam foo ca yem. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon ne ahbib habibaka hawnan ma asa an yakuna aduwaka yawman ma wabghit baghidaka hawnan ma asa an yakuna habibaka yawman ma aw kama qaal. mu ne na nga booy ànd ak nit sa soppe, nee na nga am foo yem ci moom, ndax bés mën naa ñëw mu nekk sa noon. safaan ba tamit booy ànd ak dégg nga boo jëflante ak sa noon na nga xam foo yem ak moom, ndax bés mën naa ñëw mu nekk sa sopp. te bu ci nekk boo ci ëppalee nag mën na jur leneen. ni ki noonu tamit dund ci maanaam ki nga xam ne dafa mer wala boog kooku ban jikko lañ ko may, muy kasmul xays. waaw mer wan mer mooy jikko bañ ca laaj, maanaam nëbb ko, bañ a def lu ëpp, maîtriser ko. wal kaazimina al xayza wal aafina anin naas, ak jéggale tamit. jikko bi nga xam ne moom lañ laaj ci société mooy ku nekk def wareefam, la mu war a def mu def ko. maanaam ku nekk def devoiram ak wareefam rek, su boobaa société bi daal di baax. te yar njaboot ko ca taxawaay ya nga war a taxaw ci lu nekk, muy lu mat a bàyyi xel. pour wax la ne rek lépp àdduna, lépp jullit jikko mooy li nga xam ne moo koy doxal, muy lu mat a bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ay jikkoom buñ koy waxtaanee du jeex. ndax lépp lu ñuy nawee doomu aadama rek
moom daf caa am lu gën, waaw lu kawe ñépp. moo tax waykat bi naan min kulli wasfin xamidin xaaza afala tafdilin rajaul baraya yowma musdahami. maanaam bépp melokaan boo xam ne bu ñu sant la bu ñu bëgg la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam làq na ca la nga xam ne moo gën, li ñuy tuddee afala tafdil ci arab. waaw maanaam buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci muñ, ñu ne moo gën a muñ, moo dàq muñ ñëpp. buñ ne dëggu, ñu ne moo gën a dëggu ñëpp. buñ ne lewet, ñu ne moo gën a lewet ñëpp. hakaza buñ ne nooy ak wàcce boppam, ñu ne moo gën a wàcce boppam ñëpp. waaw bépp jikko bu ñuy wax rek moo ci ëppale ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. ndax nag yàlla yonent bu nekk jox na la mission, waaye sa mission dafa am fu mu commencé am fu mu yem. waaye mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bi nga xam ne dafa commencé waaye day dem ba àdduna tukki du jeex mukk. moo tax yàlla waajal ko lu toll ni mission bi mu ko dénk. waaw mu gën ñëpp, am lu kenn amul sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nag nañu kon na ngeen ko roy, laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. def naa ko muy royukaay ci yéen, royukaay bu rafet. kon buñ ko royee rek daal di jub. kon daal jullit bu xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mën naa egg fu mu bëgg a egg. waaw ca roy ko ci ay jikko moom ak ay saxaabaam. ndax saxaaba yi moom kenn mënu leen jot, ndax ñoom ñoo dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dund nag ci monde boo xam ne monde pas-pas la ak gëm yàlla, nga xam ne mbooleem siècle ba ñu dund moo ci gën. waaw nga xam ne ñoom jikko rek moo nekkoon seen mbir, fexe nuñ defaree seen jikko, fexe nuñ roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fexe nuñ déggee alquran nga xam ne moom la ñu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil ak sunnaam, nga xam ne fii ak ñu ngi koy rey duñu sànku, ndax mooy lettre bi nga xam ne moom la yàlla bind doomu aadama. waaw kon jullit bu nekk booy jéem a xam alquran li muy wax rek yaa ngi wax ak yàlla foo toll. waaw yàlla mi ngi wax ak jullit fu mu toll. waaw wax jooju nag fa muy jëriñee mooy nga dégg ko, man ko jéem koo jëfe. bala nga koo jëfe nag da ngay xam li muy wax. waaw muy lu mat a bàyyi xel, jëlee ko ci waxu boroom xam-xam. niki noonu tamit yàlla may na la yow jullit chaque jour mu recevoir la juróomi yoon, ca julli juróom ya. boo koy teewlu di ko bàyyi xel rek, kon audience yooyu nga am ak sa borom war na am lu bari loo ci jëlee. kon yàlla mi ngi wax ak yow, mi ngi lay recevoir chaque jour. kon réception boobu mu lay defal, audience yooyu mu lay may, ak wax kooku muy wax ak yow, kooku boo ci bàyyee xel yow jullit di ko jëfe, kooku kenn du la gën, da nga nekk comme jullit bi ñuy sàkku. in urid illa al islaah ma stataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.